wa fi fadailihi bokk na ca ngëneeli Seydina Ababakar ayun fukki xeeti ngëneel yu mag yoo xam ne mufassalatun dañoo tàqali ko ñu di ko joxañ benn par benn yépp di ay ngëneel yu mag yu nekk ci jëmu jooju di Seydina Ababakar te ngëneel yi sax xat unsilat am na ci yoo xam ne wàcc nañu ci alquran wa ahadisun ak ay hadis muy waxtaan yu yonent bi doon waxtaane di ca joxoñ ngëneel yi Ababakar yu mag yooya wa axbaaru ak xabaar yu siiw yuy joxoñ ngëneel yu tedd yu mag yu nekk ca Seydina Ababakar bokk na ca ngëneel yi Seydina Ababakar waasan nabiya bi amwaalin ku yaataloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alal jamu moomoon lu ko ca neex mu jëfandikoo la woon ku baaxoon la ci yonent bi di ko jox alalam wa ankahahu bintan mayoon na doomam yonent bi soxna moom Seydina Ababakar walam yaxruhu mosu koo gaar sakkun ak sikki sàkk ci ndax yonent bi ndawal yàlla la am ndéet waxtu ne gëm na ko gëm ay waxam wa inkaaru ak weddi mosu koo gaar ci dundam waxtu ne gëm na yonent bi alayhi salaatu wassalaam lam yasrabil xamra mosula naan sàngara moom Seydina Ababakar lam yasjud ila sanamin mësuta sujootal ay xërëm moom Seydina Ababakar wal walidaani ak yaari way juram mësuñoo sujootal ay xërëm mësuñoo jaamu xërëm moom Seydina Ababakar maal awlaadi ànd aki doomam mësuñoo jaamu xërëm mësuñoo sujootal ay xërëm abraaru ñoom ñépp ay baaxaakoon lañu nekkoon bàyyi na kooka ma ngay jëm ca keneen di ñeenti saaba yu mag yi nga xam ne ñoo gënoon a jege Rasulullah ma ngay ñëw ci jëmm ju mag ñu di ko wax Seydina Omar Sëriñ Tuubaa nee na ama abo afsin bu fekkente ne nag baayu Afsa soxna si Yonent bi la woon te kii di way juróom di Omar moo ko mayoon alfaaruuxu kooku nga xam ne lu bari ci moom la tàqalikoo ci diggante dëgg ak neen Seydina sunu sang ba di Seydina Omar fa fii masaaya Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ay ngëneelam fa fii masaayahu laa yartaabu ngëneel yooyu kenn mësu koo sikki sàkka dayeeru ca biir kër ya ca la wër Makka ak Madina kenn mësuta sikki sàkka ngëneel ya nekk ca Seydina Omar waxaw moom Seydina Omar almutiimu moo mottali woon sabil islaami ña duggoon ci lislaam yow ma hada bis ba mu duggee ci lislaam moo leen mottali mi man ñeen fukk kon xam nga ne bariyaana lu néew te mujj bari ndax daa baax lislaam mii ba mu ciy dugg ñeen fukk dong lañu kon néewoon nañu lool waaye baax gaa tax lislaam eggi fii nu tollu tey ba tas wër ci àddina bi yépp moo leen mottali mi man ñeen fukk bi ci duggam ci lislaam kaana ca la nekk al islaami lislaam ishaaru du siiw nag ndax jëmm ju ñu respecté ca capital yépp wekk ko jox ko ci naw ko ba mu duggee ci lislaam ñépp ne ko kan la ñu ne Umar dugg na ci lislaam ñu ne kon day jooju diine màgg na ndeysaan wallahu yàlla faraxa taqaleena bil faaruuxi ci Seydina Omar mi nga xam ne moom la ñu wooye faaruux moom la jariñoo muy Seydina sunu sang baal ak dëgg moo tàqale dëgg minal baatilin ci neen jëmu jooju moom la yàlla yebal muy tàqale dëgg ak neen ci namel ak boppam moom sunu borom te neen moomu nga xam ne ab dattuhoo ña ngi ko doon saxal al fujaaru saay sa muy yéefar ya ak neen lañ bëggoon di saxal daal di fay jële dëgg
waaye Seydina Omar ba mu duggee rek nga daal di tàqale loolee ba mu leer nañ